mana woro mboko yi buy fulum mana won somi Pape Moustapha Mbengue dama won di ti koyga fulum di quartier hendu jorara mana won di jafe-jafe nga xamanteni fun fi boy nga xamanteni linu gini bere fun da loxori jafe-jafe li ne fun loxo gini bere da bedi di fun innewji dole fun loxoy dole fun payda banka fun wotta helis fun ayde fun tumdo fe fun bagodo me soblaya mais soble ya be fun lini woro soble nonde fun lawayti fun ayefa soble ya fun muru soble i bas impérial fun muru soble nak yak soble tout parce que soble fun yewdo cien inil fun oli lomo be fun oli lomo hora fun yewdo cien inil fun oli lomo be fun oli lomo fun pandi fun lawra handal fun wade yaay bana dalda hal gina fun lahoy wale fun min bi sobla depuis ko commencé to wasere ni awode odu mine hal gina fun e wonude mere nga xamantene da ko gina iflamin sisa fun ere wonude sorte nga xamantene da ko fulum sanje puto sorta lecceni odu minade ne nye fun wondore politicien nga xamantene da homru gini bera depuis banele jaba mine regle yo wala e am problème fun mini du morla oto fun du sobleya fun mini du put fun du sobleya fun e wonu maire bi dira fun wonu de à 3 jours ay règle situation hom genera fun min du tian be brasser fun wa yak genera fun e wonu monsieur le maire de wala nga xam da wala pour job si mu wadi yugosa di kada der job si yugosa fun wonu de wala yugosa hum yugosa dara wone na wala yahde comme darum kada wala bin fa nek ayen won wala bo ere sehro pour aju wonna parce que comme bo yerum commune bo ayen won wala bo lati bo duhun yigo nga xamne nda xam genar wade commencer taxi bo na faygo bo 1000 francs de pour tapage mu témèr wala 750 bo ayen won monsieur le maire rek beye ko toba dera bo du Thiès ayen nek rek la situation gene comme bo de ngeur morla deuxième point be may wona dabité mana la se perdre Sénégal bi de sobli bo dawje yake bangé topude bo kabut bo mini wo fay bangé kulu den dimbo finin dogo do fun be nga xamantene fun da lo borara fun mini fay bora tayeda fun mini fay borda bi de projet bo kurun dudde wodara ayde woli nu soble wo ñewdo talibo wo yakodo marsa mini lin tabe wom na linu der wo mon bobite wo lillo ay transféré bagage wo kudo aben wo linu de le wo defudo bo marsa wo kawdo bo yaay bo e wonu ministère de wo régulariser marsa bo nga xamna kuru projet ra wo yaay tigi nga wo yaay extérieur wala wo régulariser wala eri wo yaay la eri bo min yaay mais bo yugo bo dole da kenu lini bo e wonu te monsieur le maire fe nga xamna da ko projet de humon bo te projet ay régulariser ay yaay extérieur woda nek wa yaay marsa defon bo way ben sa tamata def bo sa nuto bo milari yaay bagasi bo wolinde keni def bo marsi nuto bo mini yaay bagaza yebe da jafal baykata di fulom wassalam du nuyu wa Morolan tamit wa ñun wa fulum dafa am luñu xawa nakare ci mbay mi depuis daw ba legi ñu ngay réclamer moy buñu boye ba paré soblay day am yakku ta dafa melni état bi yeguñu parce que depuis daw ba legi ñu ngi réclamer affaire bi yakku soblay te dafa melni ñom ba legi faalé wuñu te ñun dañuy lepp ci banque yi ñew duggal ko ci tool yi mais buñu bayé ba ñorol soble du am prix buñu denjé ay 3 mois 4 mois lu ci bari ren soblay neubna te essay jafé bobu lañu am te jafé yoy tamit li ci ëpp manam moy ni tamit mbir mi yoon ci la bok moy ni tamit buñ dañuy bay ba paré pour soble bi génn day nekk problème ci ñun tamit ndax yoon yi baaxul waaw am nañu tamit jafé ak banque yi tay fu mu ne ni banque yi mënuñu ko fay ndax date bi jotna ñi ñu jox ay goutte à goutte dale bi jotna te SA bi ni yoruñu luñ koy fayé SA bi pour le moment ñun nek ñu ngi lancer état bi di lancer ministre bi yoré walu mbay mi ñu fexé ñu ñëw ñu jappalé ñu ci walu mbay mi di ci top grand producteur ki ñi nga xamné dañuy bay procès yi état bi mu xol tamit nan lay def ak ñom parce que ray nañu mbay mi complètement ray nañu mbay mi ci sénégalais waaw yoy dal mo nek jafé yi nga xamné ni mom lañu am essay ni commune Diender
ak commune Morola ak commune Kër Moussa dañu bëgg maanaam ministère bi mu ñëw fii ba xool état bi maanaam li ñuy bay fii li ñu fi génn ci soble état bi war na ñëw ba léegi reconnaître xam commune bi nan lay produire ci soble mais depuis daaw ba léegi tamit ñun ñu ngi ci wax di ko réclamer mais depuis daaw ba léegi nii ñëwaguñu amuñu si benn kii sud ba léegi nii quoi waaw dañoo yàqule soble yu bëri parce que gis nga ko nii ay perméable ak nawet bi nii soble yu bëri yàqu na ba pare te li ñu yore ci soble maam li ñu jaayagum ci soble nii mënugul fay suñuy banque loolu pour le moment nii mooy suñu jafe-jafe moo tax ñun ñuy woo état bi ci loolu ministre du commerce tamit ñu wax leen par ni ñuy régler marché bi ëllëg déwén ñu xool ni ñuy régler marché bi pour ba nga xamante ne baykat yi tamit lii dootu leen dal